mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu bi nag fépp ngir lool rek mooy sunu yéene mi ñëpp jariñu ci di leen jégalu baax nag ci diggante bi nga xam ne taxaw nañ ko lu yàgg te dugaluñ ay vidéo ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax ginnaaw loolu duñu guddal ndax xam nañ ne programme bi nga xam ne ci lañ nekkoon moom la ñuy continuer tey nag di ñaareelu leçon bi ci falsafa leçon bi nag am na solo goo xam ne yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war na ko bàyyi xel képp koo xam ne bëgg na am base bu dëgër ci falsafa bëgg na bu demoon ci imtixaan buñ ko laajee ci falsafa mu am lu mu ca mën a tontu ne ko bàyyi xel bu baax a baax. bi ci njëkk ci muxaddima bi dina leeral ne dars bi dina am solo ak doonte muxaddima bi umbul lépp mooy mun sa an wujida al insaan ala al ard wa huwa yatrahu as'ila an nafsihi wa an il alami min xawlihi maanaam nit ki jamono bi mu existé ci kaw suuf ba léegi dafay laaj ay question yoo xam ne dafay aju ci moom ci jëmmam waaye tamit ci monde bi nga xam ne moom lay dund muy alam bi ko wër bokk na ci yooyu min ayna jiita fan nga bàyyi ko limaada aish fan lu tax may dund maa huwa al xayr wa maa huwa char lan mooy lu baax ak lan mooy safaan bi yooyu yëpp ay nit ki da koy laaj day poser question yooyu ngir bëgg am réponse bi wala leneen hadihi al asila lam tajid jawaban waxida jahida maanaam asila yooyu ngay laaj amul benn réponse boo xam ne moom rek moo ko mën a tontu bal kaanat daiman majalan li tafkir wal bahth loolu moo tax sax mu doon jamono bu nekk rek boroom xam-xam yi di ci def ay gëstuwaay di ci xalaat wa min huna wulidatil falsafa looloo tax falsafa daal di juddu bi itibaariha xubbul xikma ñu jàppe ko nag mooy xubbul xikma mooy ku bëgg xikma wa sa'i li fahmil xayaat wal wujud ak dox jëm ci comprendre dund bi ak existence ak li nga xam ne moo fi nekk li nga xam ne mooy exister léegi nag otobaris ahamiyatul falsafi annaha tusaa'idul farda ala istixdaami aqli badala at-taxlid al amal léegi ni falsafa bokk na ci ay ahamiyam wala bokk na ci li fesal ahamiyam mooy dafay jàppale nit ki ci muy jëfandikoo xelam ci lu dul muy royu gumba maanaam roy goo xam ne buñ ne laa defal nga def bàyyi nga bàyyi jàppal nga jàpp toogal nga toog maanaam luñ la wax rek loola ngay def wala luñ la bàyyi loo nga bàyyi ko ci lu dul nga xam lu tax nga war koo bàyyi maanaam ci lu dul nga jëfandikoo sam xel ci gàttal kama tusaa'idu mujtama ala binaa'i qiyam al adl wal hurriya ni ki nga xamee ne noonu muy jàppale nit ki noonu la jàppale société bi ngir ñu tabax maanute ak liberté waaye laysa tarafan aqliyan moom falsafa doonut benn mbir moo xam ne dafa aju rek ci xel yam ca bal darura li fahmi anfusina wa binaa'i mustaqbal afdal maanaam dafa doon loo xam lu mënul ñàkk la ngir ñu comprendre ñun ñooy ñan ñun ay kan ak mën a tabax benn avenir bi nga xam ne mooy bi meilleur mooy bi gën loolu dafay dugg ba tey ci ahamiyatul falsafa bi nga xam ne mooy premier point bi ñu war a wax ahamiyatul falsafa al falsafa laysa mujarradu kalaam nadari aw jidaal faarix maanaam falsafa doonut wax ju ñuy wax nii rek te ko ci ay gis-gis yu kii wala ay werante yoo xam ne amul njariñ déedéet bal laha ahamiya kabira fi xayaatul fard wal mujtama dafa am importance lool ci dundug nit ki ak ci société bi mu njëkk la ci ahamiyatul falsafa bi nisbati lil fard maanaam importance bi nga xam ne falsafa am na ko ci nit ki bi ci njëkk bokk na ci yooyu mooy tanmiyatu tafkir an naqdi dafay tax nit ki di xalaat boo xam ne dafay mën a seette li baax ca mbir ma ak la cay safaan mooy at tafkir an naqdi mooy xalaat boo xam ne da ngay mën a wax ne lii mbir mi kat lii moo ci baax lii moo ca baaxut exemple balaa an tusaddiq ishaa ala wasaili atawasul al falsafa taj'aluka tas'al ma masdaruha hal hiya mantiqiya exemple benn rumeur bu amoon ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi au lieu que yow nga jékki-jékki rek gëm ko falsafa daf lay def nga laaj ay questions yoo xam ne moo lay jàppale ci nga xam rumeur yooyu loolu ñuy wax ci internet bi est-ce que dëgg la wala du dëgg li ngay gis ci internet bi est-ce que dëgg la wala du dëgg
mooy source bi fan la jógee lan mooy source mbir mi, li xew, li am, li ñuy wax, li ñuy def, lan mooy source bi. ak tamit est-ce que lii yanu na maanaa xel nangu na ko wala déet. loolu falsafa moo la ciy jàppale, bokk na ci kon li muy jàppale nit ki. waaye binaa ul waa'i adzaati yi dafay tax nit ki conscient ci li muy wax ak ci li muy def. mooy taj'alul fard ya'rif nafsahu wa yudrik qiimahu wa makaanatahu fil 'aalam. maanaam dafay tax nit ki xam boppam, xam ay valeur am, xam aussi ban place la occupé moom ci monde bi. Socrate dafay wax i'raf nafsaka bi nafsik, maanaam xamal sa bopp ci sa bopp. maanaam nit ku ci nekk ci sa bopp ngay jànge, ngay xamee sa bopp. loolu la Socrate di wax. kon bokk na ci ba tey ci falsafa li muy jëriñ nit ki mooy de manière individuelle tanmiyatul axlaaq, mooy dafay tax nit ki jikkoom gën a màgg, gën a rafet. mooy al falsafa tatlubu as'ila an xayr wa shar, dafay laaj ay questions yoo xam dafay aju ci lan mooy lu baax ak lan mooy lu baaxut. al adl wa zulm, lan mooy maandute ak lan mooy tooñaange. wa tusaa'idu fal an yaxtaara suluk al sahih, loolu nag moo lay jàppale ci nit ki mën a tànn yoon bu baax bi. exemple, limaada yajibu an akuna saadiqan xatta law lam yurini ahad. maanaam lan moo tax ci moment bu nekk rek ma war a doon ku dëggu. lan moo tax donte damaa wéet sax ma war a doon ku dëggu. lan moo tax jamono bu nekk ma war a taqoo ak dëggu. laaj boobu noonu boo ko dee tontu moo lay jàppale ci yow jamono bu nekk rek ak dëggute day yomb ci yow. te loolu bokk na ci li la ci jàpp ne mooy falsafa. bokk na ci yooyu tawsi'ul ufuq, maanaam nit ki dafay am esprit bu yaatu. nekkul ne moom boppam rek lu mu wax loolu la gëm, lu mu def la gëm, lu keneen wax gëmu ko wala genre yooyu. maanaam du nangul nit ñi seen i gis-gis. loolu falsafa dala ciy jëlee, dalay jëlee ci bañ a nangul nit ñi seen i gis-gis, mais di respecter seen i gis-gis, seen i xalaat. moo tax alfalsafa tu'allimul fard an-nazar lil umur min zawaaya muxtalifa. maanaam falsafa dafay jàngal nit ki ci mbir bu amee mu man koo xoole ci côté yu bare, ci coin yu bare. parce que exemple ci niñ ko daan defee mooy boo tegee benn 6 am na noo koy jëlee danga naan 9, am noo koy jëlee ne 6. léegi bu dee ci benn côté nga ko jëlee danga naan lim la njëkk a jox rek ngay wax. bu dee 6 la la jox nga ne 6 la, bu dee 9 la la jox nga ne 9. mais boo ko retourné da ngay gis ne changé na. kon mën na nekk 6, mën na nekk 9. lan moo la jàngal loolu? falsafa dafa lay jàngal lu mel noonu. mooy mbir bu amee nga mën koo xoole ci côté yu bari, ci domaine yu bari. exemple, nga laaj ma saada, lan mooy saada. léegi nag yumkin an yujaab min manzurin diini, mën nañ koo tontoo ci côté diine, mën nañ koo tontoo ci côté xam-xam mooy ilmi di science, mën nañ koo tontoo ci côté ijtimaa yi. léegi nag bu fekkee ci benn jaani bi rek nga nekk aussi xooloo yeneen yi, dafay tax yow pensée unique nga am, maanaam benn xalaat rek ngay am. kon tawsi'ul ufuq boobu noonu doo ko am. ba tey ci ahamiyatul falsafa, waaye nag fii bi nisbati lil mujtama, maanaam ci société bi. bokk na ci li falsafa di jariñ binaa xiyam insaani mustarika, maanaam ñu am ay valeurs yoo xam ne dafay dëppoog nit ba noppi, maanaam valeurs yi nit ki war a amee ñu am ko ba noppi bokk ko. al falsafa tada asaasul adl wala boog ususul adl al xurriya wal musaawaat allati tubna alayha al xawaanin, maanaam li nga xam ne mooy tax maanute am, li nga xam ne mooy tax maanaam mbiri tege ci yoon, loolu falsafa moo koy def. te bokk na ci yooyu liberté ak nit ñi yamoo, maanaam bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. ndax ci règle yi nga xam ne xawaanin yi nga xam ne moom la ñuy teg ci lañ mën a, ci lan la ñuy jëfandikoo ngir mu jaar yoon ci falsafa. jël exemple, i'laan xuquuqul insaan qaa'imun ala afkaar falsafiyya hawla al-hurriyya wal karaama, maanaam déclaré gi ñuy déclaré
droit de l'homme mooy nit ki maanaam àq ak yelleefam ji mu war a am loolu mi ngi bàyyi ko wala boog mi ngi jóge mi ngi taxawee ci xalaati falsafa yi ci xalaat gi ñu koy xalaat ci côté liberté ak ci côté karaama. ba tey bokk na ci njëriñ yi nga xam ne importance bi nga xam ne falsafa amal na ko société bi at-taayus wal xiwaar maanaam nit ñi dañuy mën a dund ci jàmm waaye tamit di mën di communiquer ci seen biir di mën di waxtaan ci seen biir ndax lan bi maanaam su'aalu falsafi yaqbal aaraa muta'addida fa huwa yu'allimu an-naas al-xiwaar badala al-'unf maanaam question bi nga xam ne falsafa daf koy teg question boobu dafay nangu ñu mën koo tontu ci anam yu wuute maanaam dafay nangu gis-gis yu bari te wuute ba tey falsafa dafay jàngal nit ñi ñu mën di communiquer ci seen biir ci lu dul ñuy jëfandikoo unf au lieu que ñuy jëfandikoo unf ñu waxtaan mooy violence. Exemple ci problème lu ci mel ne démocratie mooy wàllum démocratie ak xuquuqul mar'a ak jigéen ak falsafa al falsafa bokk tusaa'idu ala al xiwaar al aqlaani maanaam falsafa dafay jàppale nit ñi société bi ngir ñuy mën a poser ay débat yu xam ne débat d'idées lay doon. tatwirul ulum wal maarif maanaam dafay jàppale nit ñi aussi dafay jàppale société bi ngir xam-xam science mën a évoluer mën a gën a avancer mais aussi domaine xam-xam yëpp daal mën di gën a avancer man di gën a jëm kanam. lan moo tax loolu kasiir min al ulum lu ci mel ne kalvisia maanaam lu ci mel ne visia ak ilmu nafs ak siyaasa ak yeneen yu di yooyu sax yooyu yëpp boo xoolee ci lan la tàmbalee balaat ka tasaulaat falsafiya dafa tàmbalee ci comme question falsafa. lan moo tax loolu bu ñu xoolee ko ci mel ne Newton dafa laaj benn question sual basita benn question bu simple la laaj lima satasqutul ashyaa nahwa al ard maanaam mbir yi lan moo tax muy war di jëm ci suuf. exemple garabu pom gi wala garabu sump bi wala garabu mango bi wala garabu limon gi wala garabu yooyu noonu lan moo tax doom bi ci nekk bu waddee du jëm kaw mais au lieu que mu jëm kaw dafay jëm suuf lan moo waral loolu nag ci la ilmul fisiya daal di démarrer moo tax fasaara zalika bidaayata ilmul fisiya. dégg nga léegi ba tey bokk na ci njëriñ yi nga xam ne ahamiyatul falsafa bi nisbati lil mujtama muwajahatul azmat maanaam ñu mën di jàmmarloo crise yi nga xam ne mooy am ci àddina bi loolu falsafa daf ci jàppale société bi. al falsafa tuqaddimu ru'ya li fahmil azmat maanaam dafay présenter yenn gis-gis yoo xam ne mooy tax ñu mën a comprendre dëgg-dëgg crise yii di am lan la crise yooyu bokk na ci guerre yi ak problème économique yooyu yëpp ci la bokk. waaye moom falsafa yamul ci lool dafay rechercher jëm ci trouver ay solution yoo xam ne jazariya lay doon maanaam ay solution définitive. bu ne loolu mooy exemple nit ki bu amoon ay góom ci loxoom ci kaw wala góom fenn mu jël loo xam ne dafay diw góom bi au lieu que mu wér dafay gëm. léegi nag falsafa daf lay jëlee ci loolu exemple la nag ndax falsafa moom doxut ci faj ak genre yooyu ak doonte dana jàppale nit ki nga xam ne mooy yëngu ci faj ngir mu mën a évoluer maanaam mën a jëm kanam mën a avancer. léegi au lieu que ngay def loo xam ne dafay gëmm góom bi daf lay xalaat loo ci nga def loo xam ne dafay jële góom bi biir ak bitti comme noonu. exemple al falasifa asiyasiyun ñi nga xam ne falasifa yi yëngu ci wàllum siyaasa ñoom la lañ def naqashu kayfa yumkinu iqamati adalati ijtimaai lil hadd min al faqr maanaam dañ doon traité dañ doon waxtaan ci naka lañ mën a taxawalee benn maanute boo xam ne dafay concerner société bi ngir mën fi jëlee ñàkk. dégg nga léegi nag comme falsafa amee na noonu njariñ ci société bi ak ci nit ki war na am ay xeeti xalaat yoo xam ne dafay am yu wuutale xalaatu falsafa ak xalaat yooya moo tax faaw ñu xam yan xeeti xalaat moo am. xalaat yi nag bari na waaye mën nañ ko tënk ci anwaaru tafkiir
ndax nit ki selon moom société bi muy dund daanaka dafay def effet ci ay xalaatam fan lay jóge wala boog nan la koy jàppee. bu ñu waxee lii dinañ comprendre niñ bëgg a expliquer mooy lan anwaaw tafkiir maanaam xeeti xalaat yi ak tafkiirul xuraaf yi dafa am benn tafkiir boo xam ne nit ki bu ko amee mooy tax nga gis nit ki bu feebaree daan ne tey kama dajel la wala kama nuy la wala la ma diw jox ma lekk wala la ma diw jox ma naan ko la wala la ma jéggi la wala soow ma wala nangam kooku tafkiiru xuraaf yi la yor. léegi nag xeetu xalaat boobu yaa tamit ala xayal wal asatir biduni burhan maanaam dafay sukkandiku ci ay imagination wala muy maanaam mu jàpp ne lii kat ay mbir am na beneen puissance bu nekk ci ginnaaw loolu lu aju ci wàllum njabar wala genre yooyu man buñ ko mën a comprendre mooy yufassiru az-zawahir bi quwa ghamida mooy lii nga xam ne moom lay gis tey xëy na boppam di metti fekk avant boppam di metti naanoon na benn soow benn waaye ko jox wala benn nangam dafay jàpp ne soow ma la daa am lu mu def ca soow ma kon am na beneen puissance bu tax soow maanaam boppam di metti mooy la ñu def ca soow ma moom loolu lay gëm ak doonte soow ma amaane defuñ ca dara. exemple saxsun yazunnu anna al-marad sababuhu al-jinn aw al-hasad faqat maanaam nit ki nga xam ne moom dafa jàpp ne nit ki bu feebaree mën naa nekk ne jinne moo ko jàpp wala boog lu aju ci wàllum kiñaan moo xam njabar wala yu demee noonu am ñoo xam jàpp na heure bu ñu feebaree jàpp nañ ne dañ leen a liggéey wala daa am ku nekk ci seen kaw kooku tafkiir xuraafi la am tafkiirul ilmi am koo xam ne mu yaa tamit ala tajrib wal burhaan wal bahth maanaam moom mbir yi bu amee moom li muy xalaat ci xam-xam la koy delloo ci wàllum science wala yooyu. exemple médecin bi yufassirul marad bi wujudi virus aw bactéria wa yabhasu ani dawa al munasib maanaam médecin bi moom boo gisee feebar moom dafay jàpp ne dafa am virus bu am wala benn bactérie bu am ba tax feebar bi daal di dal nit ki wala daal di am léegi nag su boobaa ci lay commencé di wut ay garab yu war a tax loolu jóge fi kon moom kee dafa jàpp ne bu feebaree junne la wala liggéey kii jàpp ne bu feebaree virus la maanaam dafa ñam bi mu lekk wala nangam bi mu lekk daf ko tegoon tëju ko am lu ci dugg wala nangam wala microbe wala genre yooyu. am keneen nag mooy ki ñu yitteel mooy at-tafkiir al-falsafi moom laa yaktafi bi zaahir wala bil ilmi waxdahu bal yatraxu asila amma xawla al maana maanaam moom du yam rek ci ne virus la wala seytaane la wala nangam déedéet loolu bu dee loolu la lan mooy loolu mooy du yam ci loolu rek mais dafay laaj question yoo xam ne dafa général maanaam daf koy généraliser ci maanaab loolu noonu maanaab bi mooy lan exemple al ilmu yasif kayfa numarrid maanaam science daf ñuy melal wax ñu naka la ñuy feebaree léegi nag falsafa daal di dikk laaj lan mooy maanaam wér daal di laajaat ndax mettit lu munta ñàkk la ci dund bi wala déet gis nga moom anam bi mu koy traité kon xeeti tafkiir yooyu afkaar yooyu am na waaye tafkiir yooyu noonu mën nañ ko jàpp kon moom falsafa noonu lay xalaatee léegi nag am ay xasaayisam ay jaglem xasaayis tafkiir falsafi bokk na ci yooyu aqlaani buñ ko waxee mooy ya'tamidu ala al-aql wal hujaj la ala al-'aatifa faqat maanaam mbir bu amee moom dafay sukkandiku ci xel xasaayis tafkiir ak falsafa mooy falsafi wala falsafa buy xalaat moom ci xel lay sukkandiku xel moom muy sukkandiku moo tax dafay soxla dalil waaye nekkul ne dafay doxee ci émotion wala dara maanaam boo ko waxoon ne ko sa waajuru jigéen ak sa soxna dañ doon xeex au lieu que mu dikk dal ci kaw soxna si ngir cofeel gu mu am ci waajuram wala mu dal ci kaw waajuram ngir cofeel gu mu am ci soxnaam déedéet
dafay laaj problème bi maanaam lan moo tax ñoom ñu war a xeex lan mooy indi problème bi kon moom doxul rek ci émotion wala dara maanaam dikk rek xool fa sa xol féete nga dal ca beneen côté ba déedéet da ngay dikk nga traité ko ak xel moom noonu la ajoo ca xel exemple ci lu dul ngay wax ne sa saxiix li annani ash'uru bi maanaam ñu wax la dara nga ne lii de dëgg la ndax sentir naa ko déedéet falsafa dafay wax ne moom hada saxiix li anna indi burhan maanaam lii lu wér la ndaxte am naa lay wala am naa lu ko mën a justifier am beneen xasaayis mooy xasaay shaamil mooy yatanaawal jamiul mawaadi' moom nag dafay jëfandikoo mawdu yëpp lu ci mën a xurriya maarifa diin al fann exemple falsafa bi wala falasif bi du jàngat xurriyatu siyaasiya bokk kese maanaam liberté ci wàllum politique kese waaye dafay lan jàngat al xurriya fi tafkir maanaam liberté ci xalaat waaye ci diine waaye ci axlaaq yooyu yëpp da koy traité moom Shaam am beneen bu ñuy wax naqdi mooy tafkiru naqdi boobu yu shakkiku fil afkaar wala yuqbaluha kama hiya maanaam xalaat bi moom daf ci sikki sàkka waaye nekkul ne ni ki nga xamee ne noonu la xalaat bi doone rek noonu la koy nangoo exemple bu fekkee nit ñi dañuy wax ne kullu shay'in maktub lépp lu am rek lu ñu bindoon la léegi maanaam buñ ne lu ñu bindoon mooy lépp lu am rek mooy li war a am dara mënutoon a am lu bokkut ak loolu falsafa bi day dikk wala falsafa bi day dikk moom daal di laaj halil insaan fi alan musayyar am lahu xurriya léegi kon bu dee lépp lu am rek lu ñu bindoon la ne day am ndax kon nit ki am na liberté wala boog musayyar la maanaam li muy def sañu koo bañ a def am ba tey xasaayis bi ñëw mustamir moom laa yatawaqaf abadan li anna kullu jawaab yuftaxu saaran jadid maanaam dafay continuité lay doon ndax lan question boo tontu rek dafay ubbi question bu bees maanaam réponse bu ñëw dafay ubbi question bu bees comme ni ma ko doon leerale ci vidéo yi jàll kooku seetaanagutoon nga dem seetaan ko mooy bi ma naan kaay ma yónni la foo ma yónni kër mbote kuy mbote mbote àll ko yàlla la jéeri da nga gis ne kaay ma yónni la nga ne ko lan foo ma yónni kër mbote kan mooy mbote àll ku yàlla àll jéeri gis nga dama laa wax nga laaj ma tontu nga laajaat ma tontu nga laajaat noonu lay demee exemple isa xul na as-saada fil maal maanaam bonheur mi ngi nekk ci alal wala boo nag falsafa bi dafay laaj halil maal daa'im wa hali saada shay'un maddi faqat ndax maanaam alal lu sax la waaye ndax bonheur aussi benn mbir la boo xam ne shay'un maddi la maanaam dafa am lu ñuy wax shay'un maddi ak maanawi léegi nag moom dafay dikk laaj la na hali saada shay'un maddi ndax danga ne ashaada fil maal al maal shay'un maddi kon hali saada shay'un maddi dégg nga ñu daal di dikk nag ci xasaayis as-su'aal al falsafi maanaam bu ñee xasaayis nag mooy exemple loo xam ne mbir mi daf koy jagoo xasaayis su'aal dafa am lu ñuy wax al umumiyya loolu nag yahumu jamiul bashar maanaam mbindeef yëpp lay yitteel lu ci mel ne maa huwa al adl loolu moom su'aalu na am attaabiu al maftuux laa yujid jawaabu nihaain waaxid dégg nga misaal mal xurriya léegi loolu nit ñi wala boog falaasife dañ ciy wuute taxtalifu ajwibatiha siyaasiya iqtisaadiya daaxiliya ci façon contexte bu nekk wala boog domaine bu nekk ak ci niñ koy traité al umq yabxasu an il asbaab wal maani al jawhariya dégg nga mooy mbir yi nga xam ne moom dafay dem ci ren ba dafay xool fa gën a xoot ci mbir misaal
wada min xattali Socrate nasal limaata yuqtalu al faylasuf dégg nga al aqlaaniya yactamidu ala al adilla al mantiqiya ñoom aqlaaniya misaal hali ruux xaalida yunaaqisu bi adilla aqliya laa bi mashaa'ir faqat ndax ruu dafa doon loo xam ne lu éternel la maanaam lu fa dafay continuer amul yamukaay amul limite loolu nag dañ koy traité ci ay adilla aqliya yoo xam ne ci xel lay tegee waaye teguwut ci sentiment loolu na laa la ko mën a waxee pour ñu gën ko comprendre mooy yow en tant que jullit bañ la laajoon xali ruux xaalida au lieu que nga tont ci sa yëg-yëg dangaa war a dem nga xool lan la ci yàlla wax ci alxuraan wala boog lan la ci yonent bi wax ci sunna nga tont ci kon yow boobaa yaa ngi koy teg ci adilla amaana diiniya ndax domaine boobu dafa xaw a sensible mais loolu daal lañ ci mën a comprendre léegi nag ñu dikk ci li ñuy wax al iskaliya mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a xam ne problème am na mën koo joxañ yusiiru muskila taxtaaju baxsan aw munaqasha maanaam dafay wane ne problème bi kat am na te war nañ koo traité wala war nañ cee gëstu war nañ koo résoudre wala yooyu exemple halil maarifa masdaruha al aql am tajriba maanaam ndax savoir maanaam xam nit ki xam gi muy xam ndax cosaan gi mi ngi bàyyi koo ci xel wala mi ngi bàyyi koo ci tajriba maanaam ci expérience bu mu def wala expérience wala bokk ci maanaam exemple waxtu julli tisbaar jot ngay dem ci jàkka ja solo daal naaj bi génn nga gis ne naaj bi dafa tàng suuf si dafa tàng lan moo tax nga xam ne suuf si dafa tàng mooy danga koo dund loolu mooy tajrib mooy loo xam ne danga koo dund nga xam ne lii la léegi au lieu que nga def loolu nag ngay xool suuf si di gis ne suuf si ci suba nii la meloon heure bi nii la mel après dafay changer lan moo tax heure bi muy mel nii nga jàpp yaa ngi koy tasawur ci sa xel daal ne kon dafa tàng moo tax mel nii léegi nag loolu lay escalier bi di junj mooy ndax maarifa boobu masdar bi ci xel la wala boog ci tajriba la mooy exemple nit ki nga gis ku togg ba noppi nga gis togg gi weex tàll nga ne lii de lu lewet la lii de neexut lan moo tax mooy ci xel nga ko teg lan moo tax nga teg ko ci xel ci xawaas yi mooy lan da nga jëfandikoo xawaas yi waaye ci xel nga ko teg da nga teg ko ci xel mooy dangaa gis ni mu weexee rek sa xel jox la na lii ka dafa war a lewet léegi nag nga jël kuddu tibbu seex mos xam ne ni muy weex teewu koo neex nga ne loolu tajriba la mooy da nga koo mos nga xam ne weex na waaye neex na kon booba xel juum na te tajriba moo lay jox dëgg léegi nag amaana nga mos ko aussi lii la sa xel joxoon mu nekk mu lewet kon su waaye lan ngay laaj lan moo la mën a jox dëgg aql la wala tajriba léegi nag ci loolu falasifa yi wala falsafa dafa am ay question yoo xam ne bu koy def dafa am lu bari lum ci wuntu bokk na ci yooyu tanmiyatu tafkir an naqdi comme niñ ko doon waxee sànq maanaam xalaat bi nga xam ne nit ki koy xalaat ngir mën a critiquer dara mën a xam la ca baax ak la cay safaan ba loolu ci jubluwaay bi la mooy mën a ràññale albaxsu anil xaqiqa mën a xam dëgg gi mën a gis dëgg gi mën a jot dëgg gi tawsi'ul ufuqul aqli nit ki mën a bañ a am pensée unique at tarbiya ala al xiwaar wa ixtiraamu ra'yil axirin maanaam nit ki man di communiquer ak ñeneen ñi mais aussi mën a respecter seeni gis-gis bina wa'i zaati wa insaani maanaam nit ki man di conscient ci li muy def doon nit njaay jox la exemple maa maana saada buñ la laajee lan mooy saada loolu lan lay ubbi dafay ubbi benn waxtaan yu nammi an naqd loolu nag dafay tax critique am wa yu'arrifuka ala nafsik mu lay xamal sa bopp ñu daal di dikk ci anwaa'u shakk lu am solo ci falsafa muy shakk ndax
daanaka mooy indi lépp ndax loo sikki sàkk wut amaana doo ca laaj waaye boo gisee mbir di ca laaj lu wuteeg lañ ca gis amaana am na loo cay sikki sàkk mooy at taraddudu bayna naqidayni dégg nga waaye dafa am ñaari xeeti shakk yu am mooy sikki sàkk ak shakkul manhaji sakkul manhaji ak sakku salbi sakku salbi mooy asakkul mazhabi waaw dafa am shakkul manhaji ak shakkul mazhabi mooy asalbi sakkul manhaji bi mooy bi nga xam ne nit ki daf koy jëfandikoo ngir àgg ci dëgg Ghazali imam Ghazali defoon na ko Descartes aussi defoon na ko mooy wasila lil wusul ila al haqiqa mooy shakkul manhaji misal Descartes sakk fii kulli shay hatta wasala ila al yaqin maanaam dafa sikki sàkk ci lépp ba sikki sàkkam boobu moo ko yóbbee ci mu àgg ci yaqin ndax lan ci ibaaram yu siiw yooyu noonu bokk na ca ibaaram yooyu noonu wax ji ñuy waajox ana ufakir idan ana mawjud maa ngi xalaat kon man ko am la lan moo tax mu xam ne moom ko am la ndaxte mi ngi xalaat xam na ne mi ngi xalaat te kiy xalaat ama ko tax a xalaat kon ana ufakir idan ana mawjud am nañu ashakku as-salbi mooy ashakku al-mazhabi mooy shakk bi nga xam ne moom nit ki daf koy def rek mu doon aada ci moom maanaam daayiman dafay shakk loolu defu ko ngir ut dëgg mais daf koy maanaam lu bokk la ci moom dafa bokk ci moom mënu koo jëlee ci moom mooy inkaar li kulli xaqiqa dafay wedd lépp moom lijjantiwul lenn misaal ma neexoon laa tujad xaqiqa itlaqan ki nga xam ne dafa wax ne amul benn dëgg bu am maanaam dëgg itlaqan amul xaqiqa itlaqan amul xamul nu ko waxee dégg nga yasqutu fi l admiya kon kooku dafay jëfandikoo lan li ñuy wax ashakku as-salbi mooy ashakku al mazhabi ñu bàyyi xel ashakul manhaji ak ashakul mazhabi ak mooy salbi dégg ngeen ñu dikk ci ashakk wal yaqin léegi nag comme shakk am na mooy taraddud fi shay maanaam ngay déngi ci mbir mi léegi nag boo demee ba am ci lu la leer da ngay mujjee àgg ci yaqin kon shakk ak yaqin ay addaad lañ léegi al falsafa laa taqifu inda shakk faqat bal tabaxasu an yaqin maanaam moom falsafa du taxaw rek ci sikki sàkk déedéet bu sikki sàkka ba noppi dafay def nag luy tax mu àgg ci dëgg-dëgg mbir ma al yaqinu falsafi laysa raadiyan basitan bala aqli naqdi maanaam yaqin ci falsafa nekkut rek nga nangu mbir mi mu simple déedéet mais da nga koy teg ci xel ak ci critique maanaam nga critique mbir mi xam la ca baax la ca bon ba tax nga xam ne lii la ca wóor ak la ca wóorut ba tax nga xam ne lii mooy li nekk misaal bu ñu sikki saakaa ci xorriya léegi dañuy wër nabaxas wa nunaaxis xataa nasil ila yaqin an al insaan yamliku juz'an min al xorriya raqam al xuyut maanaam bu ñu sikki saakaa ci nit ki am na liberté léegi nag dañuy koy traité ñu xool dem ba gis ne que nit ki donte amul liberté totale am na liberté am na tuuti ci liberté am na juz'an min al xorriya ak donte am na yeneen yu koy tënk loolu lan ma ñu koy yóbbee ashak waaye ban xeetu shakk moo ñu ko yóbbee ashakkul manhaji waaye bu doon shakkul madhabi da ngay jàpp ne rek liberté amut mu jeex léegi nag nit ki bu fekkee dafa sikki sàkka ci mbir loolu am na lu muy indi moom li ñu waaj a wax mooy ad dahsha wa tasaawul amaana sax dahsha bi sikki sàkk mën na ko bañ a indi waaye ñoom ñaar am nañu alaq lan moo tax exemple buñ ne dahsha ci nañ ko mën a comprendre mën na xaw a jege tawattur mais ci anam biñ ko mën a gën a comprendre mooy exemple yow en tant que élève nga bokk ak nit classe mën nga ne primaire bi ngeen dem lycée kooku chaque jour dafay tardé mën nga ne chaque jour dina tardé lu mu gàtt 30 minutes wala chaque jour lu mu gàtt dina tardé 15 minutes wala chaque jour lu mu gàtt dina tardé 10 minutes un jour nga dikk yow mi nga xam ne yaa daan jiitu ci classe bi
nga xam ne 7h man nga ne 50 dina la fekk ci biir classe bi nga dikkee nga fekk ko mu toog dëcc day am foofu léegi dëcc boobu nag moo la yóbbu ci tasaawul bi nga commencé di laaj waa kii xanaa fi la fanaan non kii lan moo tax mu ñëw fi heure bi ngay commencé di laaj ay question loolu mooy dëcc ci gàttal mooy mbir moo xam ne miinoo ko bu amee rek question dafay commencé di judd lan moo waral lii waaw moo tax ad dahsha wa tashaa'ul al falsafa tabda bi dahsha kon da ngay gis ne falsafa mi ngi tàmbalee ci dahsha mooy an nataajab min al ashyaa al aadiya xëy na sax ni mu ko leeralee sànq pour ñu comprendre mais boo xoolee an nataajab min al ashyaa al aadiya mooy kon da ngay gis ne ba tey sax day bokk mooy ne nit ki kon kooku noonu élève boobu xam nga ne daana jàngi si waaye nag anam bi tey moo indi dahsha bi waaw léegi nag boobu noonu maanaam dahsha bi nga xam ne aadi la maanaam falsafa dafay dikk fekk loo xam ne waroo ci woon a dahsha waru ci woon a am moo indi ko ca dégg nga ndax lu naturel amaana loo xam ne dahsha da caa naturel falsafa du lijjanti loolu moom balaa lijjanti maanaam liñ naan pour être un philosophe maanaam pour nga nekk benn philosophe bi faaw yow nga compliqué ci gàttal kon compliqué nag buñ ko waxee kon ça veut dire que yow doo dikk fekk lu ñëpp xam nga di ci dahsha mais da ngay dikk fekk loo xam ne doo dikk fekk lu ñëpp xamut bokk nga di ci dahsha mais da ngay dikk fekk lu ñëpp xam nga dahsha ci moo tax dama an nata'ajjab min al ashyaa al aadiya loo xam ne miin nañ ko nag nga di ci am problème loolu moom la falsafa di def léegi nag ad-dahsha tadfa ila tasaawul wa tasaawul yaquud ila al bahs maanaam falsafa ad-dahsha boog daf la yóbbu ci ngay poser ay question yooyu nag ngay poser moo la yóbbu ci def ay recherche ay gëstu exemple ñu ne la kullu naas yarawna an-nujum maanaam nit ñëpp dañuy gis biddew yi laakin al faylasuuf yatasaa'al falsafa bi wala faylasuf bi dafay laaj limaada hiya mawjuud maanaam najmu bi wala nujum yi ñuy gis nit ñëpp a ngi koy gis mais faylasuf bi day dikk ne lan moo tax li biddew bi nekk fi lan moo tax mu nekk fi moom loolu lay lijjanti ak tamit hal lil kawn gaaya yooyu yëpp da ngay gis ne ay mbir la yu ñu miin mais faylasuf bi day dikk moom posé ci ay questions yoo xam ne miinuñ ko woon questions yi lañ dun miin ci gàttal al falsafa tuallimuna an nufakkir bi uqulina maanaam falsafa daf ñuy jàngal ci ñuy xalaat ci jëfandikoo suñuy xel ci lu dul ñuy toppandoo gumba maanaam lu nit def wala lu nit wax rek ñu wax ko doon ma riirandoo falsafa dañuy jëlee ci ma riirandoo yóbbu ni ci jëfandikoo suñuy xel waaye nu sakk bi wax maanaam da ngay dem sax ba sikk sàkk yow ci li nga xam nga ciy sikk sàkk nabxasu anil yaqin ñuy wër li nga xam ne nag mooy yaqin ilmul yaqin wa natasaal bistimraar maanaam mbir bu amee nga ci laaj ay question yoo xam ne question de continuité lay doon bu ñu waxee loolu nag nekku ne nafsu su'aal ngay laaj déedéet lakin question bi buñ ko tontoo jawaab boobu dafay indi beneen asila boobu noonu wala su'aal boobu noonu buñ ko répondre mu indiwaat beneen question léegi nag fa hiya moom falsafa tumayyizu bayna tafkiirul xuraafi al ilmi wal falsafi dafay ràññale ci xeeti xalaat yi nga xam ne moo am kii xalaat di ko teg ci yeneen yu bokkut ak yi am mooy di ko maanaam bu mbir xewee mun na junne la dangay gis ne sax bu ngelaw amee ñeneen ne junne la wala nangam léegi nag science dikk na ngelaw li déedéet nangam ak nangam moo tax ngelaw li am falsafa dikk daan ne lan mooy loolu maanaam loolu moom lay dikk daal di koy laaj wa tudarribna ala xasaa'is aqlaaniyya maanaam daf ñuy exercer daf ñuy maanaam tàggat ci ñuy jëfandikoo sunu xel ala xasaa'is aqlaaniyya shaamila naqdiyya wa mustamirra xasaa'is yooyu yëpp lan moo ñu ciy tàggat falsafa kon ñu gis ne
falsafa am na njariñ ak donte am na ñoo xam ne njariñam ànduñu ceeg yooyu ngir am na ay danger yu ci nekk ndax am na ñoo xam ne bi ñu sooboo ci yoonu falsafa ci lañu sànku am ñoo xam ne ci lañu weddee ñi faatu ci ñi ñàkk ci seen liggéey ñi ñu tuur seen deret ñi ñu tëj leen ci ñi ñu am na ay danger waaye tamit am na njariñ ndax am ñoo xam ne ci lañ xamee ne yàlla am na ci lañ gën a dëgërale seen ngëm waaw moo tax ñenn ñi jàpp ne falsafa amul njariñ ñenn ñi jàpp ne am na njariñ kon loolu moo doon suñu leçon tay bi ñu leen di joxe dig daje waaye yoon ci beneen jotaay incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf